mag ak ndaw comme noonu ko leerale léegi rek Touba ca kanam li leen tax a jug mooy li nga xam ne nii sëriñ bi daf koo ñor ba mu wutal ko ab téere ndax sëriñ bi day koo xam ne nii du jàmbat aajoom mukk di ko jëmale ci mbindeef comme nam ko waxee woon rek ci jamono ya nga xam ne nii sëriñ Mor Anta Sali bàyyi koo na fi te ñu nekk ci di ko waajal dafa xew xissa ba gudd na waaye biñ koy wax ne ko ngir ñu teg ko ci wetu buur ba fa nekkoon muy Lat Joor ngir mu am ay privilège yoo xam ne dana mën a jóge ci buur di ñëw ci moom ngir itam bu buur bi yittewoo ko àttal ci diine sëriñ bi mën a taxaw taxawaay boobee te mel na jamono booba ñëpp dañ ne woon géej am lu mel noonu te sëñ bi sandoon ci xasidaam gu am solo googee mooy xaaloo li yarkat li abwaabi salaatini taxus jaa isa toxni kullama ayni wa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral xilmi wa diini walastu arjo wala axsa siwa maliki li annahu jàlla yuxnii nii wa yunjini boo demee ba ci xasida ga dem na bay wax naan ana ufaawidu axwaali li man xajasoo xan xaali xajsihi moo xacal masakini noonu nga xam ne sëriñ bi dafa doyloo woon boroomam walis la ne dul moom moo tax bi nga xamee ne ñëw na di sanc dëkk bii di Touba nga xam ne ni bi mu koy sanc amul jënn yéene lu dul jaamu fi yàlla ak dundal fi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax sëriñ bi sanc Touba ngir di fi liggéeyee mbir moo xam ne nii da koy jariñoo ci am koom ñëw fi woon tamit ngir bay wala sàmm waaye dafay ñëwoon rek ngir jaamu yàlla waaye teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu boo jàngee raaya man lam yaskun mudawwin maskani yi saalik ilaa ibadatillahi subhanahu wa taala boo demee ci Matlabul Fawzayni tamit bi jaahi man haajaral xaayiru ilayha li ihyaai sunnatihi la wax kon nag moom ginnaaw léppam boromam la koy ñaan moo tax mu wutoon ak xasida goo xam ne ni mooy projet de société bu Touba muy Matlabul Fawzayni te boo tàmbalee xasida gi rek dana la wan ne objectif bi mooy ñaan yàlla ak sant ko maqasatul xasidati si addu'a wa sukru mu ñaan ci boromam booleem li nga xam ne daf koo bëgg ci dëkk bi yëpp ba noppi ñaan boromam dëkk bii di Touba doon dëkk bi nga xam ne moom la suñu borom gën a sopp ci kaw suuf moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a sopp ci kaw suuf wacc xalawu yaa rabbi ahabu maskani fii aadina làkk wal maysani ñaan ci itam dëkk bii mu doon dëkk boo xam ne nii dëkk ragal yàlla la boo xam ne nit ki dafiy yëkkati ko xam boromam ba mën a àgg ci yàlla ndax loolu moo taxoon a jug sëriñ bi mujjadid la ad fooka an tajxaluhu daaral tuqaa wal xilmi wa diini wa daaral irtiqaa ci biir xasida gi tamit ñaan na fi suñu borom def ko muy dëkk boo xam ne nii dëkk bu xam-xam la dëkk bu ñuy toppee sunna dëkk boo xam ne dañ fiy xalaate wajxalhu dahban maskana taxallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi ak yeneen yi nga xam ne nii da koo bëgg ci dëkk bi yëpp doy na ci sëkk rek li mu wax ne ba ci sécurité waccaano hariman amina wa kun bi hifsihi kafilan daamina sécurité bi sarsi bu ko kenn ku dul suñu borom ndax mënoon naa wax ne maa ngi ko dénk diw sàngam waaye ki muy ñaan sécurité dëkk bi mooy suñu borom boo demee ci xéewal yi nga xam ne ni moo am ci dëkk bi tamit nga xam ne bari na foo xam ne nii mën ngaa sut Touba ci ay fan waaye Touba la ëppee xéewal loolu nag borom da ko fee ñaanoon wa kasiran xayraati azal baradi wa risqahu wal takfi an nakadi waaye bayit bi nga xam ne mooy résumé loolu lépp day mel ne da ciy duggaat di wane baat bu nekk ak jumtukaay bu nekk fa mu jëm waaye li ko tënk lépp mooy waccal ilahi maskani Touba bat mislasmiha bi jaay xayri man xabat googu nga xam ne mooy bàkk Touba ci kanam muy ñaan boromam mu def Touba mu mel ne turandoo ba nga xam ne moo nekk ci àjjana kon day mel ne sëñ bi moom ñaanoon na lépp ñun nag biñ ñëwee soppo ci kuréel yi nga xam ne naka jekk daan nañ liggéeyal sëriñ bi bari na ay kuréel bu xëy na bu dugg ci lim bi mën naa ñoo bañ a matal waaye Touba ci kanam noonu la sosoo rek ñëw rek ngir bokk ci ñi nga xam ne ñooy jëmmal ñaanuk sëriñ bi nga xam ne suñu borom nangu na ko ba noppi mu mel ne kon boo jugee ngir fexe ba Touba dem ci kanam ci saayir lépp da nga koy waajal Touba ci kanam dafa nosu amoon na at mu jot ni nga xam ne état day budgétiser li nga xam ne moom la war a def ci at mi muy wàllum jàng wàllum ndox wàllum courant wàllum liggéey wàllum lépp Touba ci kanam noonu la tegoon tamit ay perspectives yoo xam ne mooy 2020 ci anam bu nekk lañ ca war a def mu mel ne nag lii nga xam ne dafa ñëw nag moom bokkutoon ci perspectives yi ndax waajaluñ woon ne am nattu dana am wàcc ci àdduna loolu waajaluñ ko woon kon dafa mel ne lu jekki-jekki rek dal ci sunu kaw la waaye ginnaaw yàlla dogaloon nañu waajoon ko te sukkandiku woon ci ñi nga xam ne noonu la sëriñ bi defoon ci njaareem muy ba mu laajee ñaar ko juróom-ñett yooyu ngir ñu mënal suñu bopp boobu ëllëgee kenn duñu sañal ndax ku la sañal
manal la ndax olof dana faral di wax sax ne ku labali bët moo lay joxañ fa ngay xool. kon nag fekkoon nañu ñu laajoon murid yi ku ci nekk weer wu nekk ñaar téeméer ba am na lu fi daje woon loola nag bi mbir mi dalee ci kaw adduna bépp mu mel ne aaya boobu suñu borom di wax ci alquran wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarat day mel ne aaya bi mboolem yin ci wax yëpp tawat ji dal ci kaw askan wi làmbaareen aaya boobu mboolem niñ ci wax rek am na ci muy ragal gi nit ñi ragalante ci seen biir rek maanaam alal ji nga xam ne dafa wàññeeku bakkan yi nga xam ne ñoo ngi génn àdduna ak yeneen ba tax na bi mu ñëwee tamit Touba ci kanam ginnaaw askan wi muy murid yi la laajoon seen alal ngir mu dellu ñooña buñ soxlawaatee ngir mu dollee ko ci ñoom yaakaar naa dana yomb moo tax bi nga xam ne lii ñëw na rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne nii moo fi Serigne Touba yàlla na fi yàgg loolu te wér bi mu génnee ñaar téeméeri million jox ko ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ngir ñu jàppale ci askan wépp nga xam ne amu ci xaaj ak seen amu ci murit wala laneen amu ci sax julit wala laneen digle ñu roy ko ci ba noppi digle ay ñaan Touba ci kanam ca loolu la sos rek daal di moom tamit décaissé lu tolloog ñeent fukki millions ak juróom 45 millions bi nga ko décaissé itam dafa dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk wàllum adduna fii ci dëkk bi muy préfet sous-préfet gouverneur ak mairie bu Touba am na ci ak waa service d'hygiène léegi nag ñu nas ko maanaam mbir mu ci nekk rek dañuy fexe ba bërëb yi nga xam ne fa la nit ñi di ëpp li ñu dajee ndax dañoo wax ne fi nit ñi ëpp li ñu dajee ñoo ko gën a soxla woo fii ci Touba li fi nekk ci ay juma yi ñuy jullee ajuma mën na téeméer ak ñaar fukk ak lu topp liggéey yooyu yëpp nag ñu fexe ba yóbbu fa jumtukaay yoo xam ne day gën a sàmm cet ga ndax doon na cet naka jekk waaye comme nit ñi dematun dikkatun dana aajo woon yóbbu fa tàmbalee ko ci jumaay Cheikhul Khadim ji muy jumaa ju mag ji dem ci yeneen jumaa yooyu yëpp bi noppee tamit dem nañ ci 32 barab yoo xam ne barab bi fajukaay la ñoom tamit yóbbu nañ fa ay jumtukaay ak ñetti hôpitaux yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi muy jéemul ak hôpital Ndamatou ak Janatu bi noppee itam dem nañ police gendarmerie sapeur yooyu yëpp yóbbu nañ fa ak ci daare alxuraan yi ndax jamono ji couvre-feu day am bu guddee donga yi duñ mën a génnati di wuti luñ ndimbal loolu sax sëñ bi def na ci ab soññe bu mag wax ne képp koo xam ne jege nga daara rek ngay toppatoo donga ye ñu ngi ciy profité waale di leen ko fàttali ndax ndigalu sëñ bi la ba noppi lu mu jaari ci sëñ Mamour mi nga xam ne moo yor daari alxuraan yi muy képp koo xam ne jege nga daari alxuraan ngay togg ab bool wala la ngay togg sa kër ngay yóbbul ab bool daara ja ngir ñu mën a bañ a génn daara yooyu tamit jëloon nañ ci lu tolloog junni ak téeméer nga xam ne liñ dépassé lépp daal mën na 45 millions yoo xam ne tamit marché Darou Khoudoss ak yeneen marché yi nekk ci dëkk bi ak marché Ocass pompe nañ ko ànd ceeg waa ICC waa service d'hygiène bi nga xam ne ñoo nekk fii ci région bi Diourbel di leen nuyu seen njiital seen jëwriñ Serigne Fallou Sarr ak sëñ bi nga xam ne ni moo nekk ci département bi ñoom itam bi ñu ñëwee ñu collaboré Touba ci kanam xool yi nga xam ne manqué nañ ko te bori woon na lool Touba ci kanam génne ab budget jox leen ko ñoom waa service d'hygiène boo xam ne da leen ci jëndal ay matériel joxu leen xaalis bi waaye da leen di jëndal matériel yi ni soxla ci wàllu pompe wàllu machine wàllu jumtukaay yi ni soxla ba noppi jël carburant jox leen boole leen ak ay otoom ak ay nitam yoo xam ne nii dañoo jaayante xidma guddi gi ñu ak IGC ñu balee dëkk bépp ci marché yi ba noppi pompe ko ba nga xam ne microbe yi nga xam ne mënoo ko teg ak sa bët ñu dindi ko bi noppee ci loolu itam jël nañ ambulance yi nga xam ne Touba ca kanam moo ko moomal boppam jël nañ ko mettre ko à disposition ci waa Croix-Rouge nga xam ne guddi gi xëy na bu couvre-feu bi tàmbalee nit ku wéradi mën ngaa am jafe-jafe génn ñu jox leen ko ngir ñoom tamit bu guddigee ku wootee rek ñu mën la ca wallu carburant bi nga xam ne tamit ñoom moom la ñuy déplacé loolu Touba ca kanam moo leen ko jox ak yeneen kër yi nga xam ne dañ leen a quarantaine ak yu bëree bëri daal yoo xam ne Touba ca kanam def na ko ci 45 millions yooyu nga xam ne fii may wax ak yow am nañ dépassement budgétaire bu bëree bëri 45 millions yu ëpp jiitu na mu ñëwaat nag tombeek itam dëkk bi bari na ci barab yoo xam ne dafa manqué woon ndox am forage yoo xam ne dañoo paan lu toll ci 5 forage yoo xam ne dañoo paan loolu tamit doonut nun donte Touba ca kanam bokkoon na ci perspective 2020 bi muy waajal yóbbu ci ay quartier ndox waaye bokku ci woon nag jënd ay pompe pour forage nga xam ne loolu tamit dafa ñëwaat dal ci kaw Touba ca kanam doon lu jàmp loo xam ne nii mënee su koo xaare te olof nee na du ne këtt moom
lu ne jonn moo koy faj te loola buñ xoolee jamono jii mënuñoo xam lépp fu mu toll waaye mën nañ koo xayma ci minimum mën na 48 millions moom nga xam ne loolu bu fekkee see 45 millions yi ak dépassement budgétaire bi day mel ne 100 millions yoo xam ne Touba ca kanam génn nañ ko boo ko booleeg ñi nga xam ne alors que ñaata ngeen budgétisé woon na pour année 2020 bi ñu nekk année 2020 bi li nga xam ne moom la Touba ca kanam prévenir woon pour mu war a doon li ñu war a def ci at mi 1 milliard et quelque la woon 1 milliard et quelque ndax année 2019 bi ñu ngi ci dépassé lu tollook 900 et quelques millions su ma juumul xëy na chiffres yi dama ko tiimul waaye su ma juumul du sori foofu léegi ñu ngi doon xalaat 1 milliard et quelque suñu yéene nag mooy buñ mënoon objectif bi nga xam ne moom la ñuy visé muy 24 milliards par an loolu tamit ñu ngi ciy profité waale di soññ waale suñu mbokki taalibe yi nga xam ne sañ leen a soññ ñu dugal ci seen loxo léegi nag ci loolu kon day mel ne lii daal mbir mu ñëw la moo xam ne dafa dale te fekk na booba waajaluñ ko woon waaye taxul itam ñu dakkal lenn lu ñu nekkoon ci li nga xam ne moom lañ doon jëf ndax Sëñ Touba moom xàmmeewul jamono ju naqare ak ju neex. sëñ bi est-ce que 24 milliards c'est faisable c'est réalisable aussi si biir Sénégal. waaw damaa dégg ci Touba ci kanam suñu benn maam bu nekk ci Touba ci kanam di wax ne l'impossible n'est pas mouride n'est pas mouride maam lu munta nekk du mouride ndax boo xoolee raay bii nga xam ne nii moom la Cheikh Mamadou Moustapha jëlee njaareem indi ko ci Touba te yaakaar naa diggante Touba ak Diourbel war naa mat 45 kilomètres environ bi mu ko fi indi condition yooyu moo gënoon tar fuuf ña fi nekkoon jàpp naa ne bu dee ci sayir rek loolu lu munta nekk la ndax condition yi ko Touba bi tegoon ak ñi nga ouvrier yi nga xam ne ñoo ko war a liggéey mu war leen a fay te dara waru cee tardé te tamit matériel bi koy indi dañ koy jaarale ci terrain ak yu demee ak yu bëree bëri te teewul Cheikh Mouhamadou Moussa réalisé ko ci ñàkk murid yi nga xam ne benn association wala benn fonds beneen bu jógee extérieur appuyé wu ko kon loolu lu munta nekk la woon lu ñu jàpp ne munta nekk jumaay Touba ji Cheikh Ahmadoul Khadim mi nga xam ne nii moo ko ñaanal boroomam ca ba mu nekkee ca géej ga la hoktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajhal bihi masjidi rahba jooju mu ñaanoon te suñu borom nangu ko ba mu koy wax ñi nga xam ne ni amuñu basira jàppoon nañ ni wurtu mën a nekk lu mel ni wurtu mën a nekk doon ay milliards yoo xam ne nii ñi ko tabax mu tàmbalee ko Cheikh Mamadou Sa waaye Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne nii moo ko defar ba intégré ko 1963 le 7 juin moom boo xooloon këram xool jumaa ji da ngay jàpp ne kii waru ko mën a liggéey kon loolu tamit day mel ne li impossible ci la bokk université bii nga xam ne nii Cheikh Mouhamadoul Mountakha bala ma fa agsi sax Sëriñ Abdou Lahad doonte samay at bëriwut waaye nettali nañ ne ba muy laaj fii milliard ku mos a dégg kuy laaj milliard ci kaw suuf amul te diir bu gàtt lañ wax mu ne milliard ba man na loolu sax dégg naa ñu ne tegoon na ca ne ndax jamono yi tartar la woon mu ne jamono ji di jomay lañ laaj waaye xol yu nangu moo gën tool yu naat te loolu tamit lu impossible la woon Serigne Saliou bi muy génne fii fukki milliards di ko teg ci taabal ji lu impossible la woon ndax kenn ko mas a xalaat ne loolu ab citoyen sénégalais dana mas a génne lu toll noonu di ko teg lu impossible la Cheikh Mamadou Lamine Bara mi bi mu nee jumaa ji dañ koy fexe ba suuf dootu fi amati lépp ñu defar ko nii ñu ko defaree lu impossible la woon Sëñ Sidi Maxtaar bi muy def Masaalikul Jinaan ak yeneen yi mu def fii day mel ne lu impossible la woon te Cheikh Mamadou Lamine Bara moom bul fàtte ne fanweeri weer la am Cheikh Mamadou Mountakha mii réalisation yi mu fi defagul ak léegi koo gis da ngay jàpp ne lu impossible la rawatina mu sumb université boo xam ne nii ñi ngi wax ne 38 milliards lañ ci war a def te boobaak léegi donte ñu ngi ci jamonoy tartar jamonoy yu metti université bu mos a taxaw te bientôt incha allah lépp dana mat incha allah loolu ñu ngi ciy profité waale sax di ñaanal ñi nga xam ñoom la ko sëñ bi dénk ci njiital suñu Ahmadul Badawi ak ñi ko ci jàppale lépp suñu borom. soo gisee sax question boobu noonu ma laaj la ndax mën ngeen ko am dafa fekk ni yéen Touba Ca Kanam da ngeen ko tëgg si modèle su ma juumul wàllub saayir parce que tubaab bi ay association lay créé bu ngeen ne budget aussi tamit dafa fekk baax si tubaab te tubaab bu taxawalee budget day am ay prévision maanaam ñi ngi ko war a xayma si lii wala si laa waaye nag budget boobu aussi dafa am foo koy jëlee soit ay taxes wala soit ay xaalis booy lépp wala soit ay fiscalité yooyu yàppal baay yëpp taxe la xeetu taxe la rek wala xeetu lépp yéen Touba Ca Kanam benn source ngeen am benn ressource mooy taalibe yi ñoom dong ñooy def seen donation loolu dama bëgg xam ndax pas-pasu taalibe yi àgg na si
ngeen mën a récolter 24 milliards par an wala yéen a koy accélérer à travers la communication bi ngeen def parce que gis nañu ni seen communication vraiment macha allah yan stratégie ngeen di def boo war a mën a réaliser loolu quoi. waaw loolu xam nga ñun ak tubaab bi dañoo bokkut tubaab ci xel lay dox te ñun ci pas-pas lañuy dox pas-pas nag amut fi muy yem. weeru koor gi ñu nekk ci la xare Badr amoon 313 personnes fu ñu mënee not junni wala ñaari junni du xel du expérience du am njàng waaye pas-pas a tax pas-pas booba saxaaba yi amoon nag te Serigne Touba waxoon ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine moo tax pas-pas booba ñun la ñuy demee association Touba Ca Kanam boo déggee ñu koy tudd bu mënoon tudd daayira Touba Ca Kanam dañ koy tuddee waaye dañoo nekk ci réew moo xam ne nii du état islamique du état boo xam ne ni état Mouride la wala état Tidiane waaye état laïque la maanaam république lañ nekk république al faslu bayna diin wa dawla la maanaam da ngay xaajale ñaari day mel ne rek aw nag ñaari béjjën lay am ñaari béjjën yi boo bëggoon a xëcc bii ba mu laal bii nag bi day génn àdduna kon waaye ñoom ñaari ñëpp dañoo war a làng di dox kon nag faaw dañuy méngale ñaar yëpp buñ ko mënoon tudde daayira dañ koy tudde waaye comme li ma la wax léegi république lañ nekk te république nanguwut am na ci yoo xam ne ni faaw nga am ay kayit yuy wane ne lii ngay def lii moo tax nga di ko def moo tax ñu créer association wutal ko bureau mu am secrétaire ak yëpp ñi nga xam ne moom la association di am waaye ca dëgg-dëgg moom bañ na ko ba sëñ Abibu mi nga xam ne nii moo génne xalaatu ñaar téeméer weer wu nekk ab murid di ko joxe moom ba muy woote yaakaar naa ñi ma bokkal pas-pas la wax ñi ma bokkal pas-pas kon affaire mbirum pas-pas la fii mu agsi tamit pas-pas moo ko fi àggale waaye doonul stratégie wala mu doon am xel teewul nag ginnaaw ci àdduna lañ nekk da ngay jëfandikoo sabab yi ndax bokk na ci sax diine topp maanaam da ngay jëfandikoo sabab yi ba noppi wakkirlu ci yàlla da ngeen dégg ci lu siiw ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ko mës a ñëw ci moom fekk ko ci biir bàyyi ak gileemam ci bitti bi mu ñëwee ne yonente bi ne ko ndax doo yeew sa gileem gee mu ne ko dénk naa ko yàlla ak yonente bi ne ko déedéet da ngay dem yeew ko ba mu dëgër nga dénk ko yàlla ak yonenteem ndax ci fi mu ne nii ñu jëfandikoo di xewlu lekk taxuta suur naan taxuta mar waaye nag sabab bi mooy boo lekkut naanoo mën ngaa loru waaye da ngay xewlu ba nag bàyyee yàlla nag yàlla mooy xiifa mooy maral mooy màndal léegi tamit Touba Ca Kanam comme adduna la nekk teg nañ ay stratégie yoo xam ne nii wàllu communication bu ngeen seetloo fan yi da ngeen gis ay sport yu bëri ñu koy dawal ci télé yi nga xam ne moo nekk ci réew mi gis ngeen itam Orange Money bi nga xam ne ni moom la ñuy jëfandikoo ak yeneen kii yi Tigo Cash beeg e-money beeg yu demee noonu gis ngeen ne jamono ji nekk ñu ngi koy publier ndax comme déplacement mënatuta bëri yooyu dañ koo gën a appuyer ci wàllu communication liñ ci prévenir ren ngir bëgg ko cee def war naa toll ci 60 millions loolu tamit mënu cee ñàkk ndax ci àdduna lañ nekk waaye ca dëgg-dëgg nag base bi mooy pas-pas ak dox jëm ci sëriñ bi ndax sëñ bi moom mbiram yëpp sëñ bi malaka ni dunya wa uxra samadu moom jeexal nay wax suñ borom moom loo na ma àdduna ak alaxira kon sëñ bi loolu jeexalu ko nifaali wa ibqaa'i wa fawsi bila ana bi kaw nii xarimal Mustafa tatabayyanu loolu moom day am waaye nag teewut saayir si ñu ngi ciy def liñ man ñu ngi wut boo xoolee ci wetu jumaa jeeg ci marché yeeg yëpp am nañ fa ay casque yoo xam ne nii ay collecteurs yang fa boo demee ci régions yeeg yooyu yëpp ba noppi nag appuyer ko ak communication boo xam ne nii yaakaar naa yéen ñiy siifu da ngeen ko mën a apprécier seen